muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dog ngant bu baax ci sama kilifa yi ma jotaayoon Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi njëkk a jël kàddu nu di ko siyaar bu baax a baax a baax tey jaar ci moom di siyaar mbokkam yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yëpp tàmbale ko Serigne Saliou bi nga xam ne moom la fekkoon moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom Serigne Chouaïbou Mbacké mu mag ma ak sunu kilifa yële ca jotaay bi moom sëñ Abo moom sëñ Murtada ak sëñ Cheikh moom sëñ Muntaqa Cheikh Ahmadou Bamba moom sëñ Muntaqa ak mboolem kilifa yi ci jotaay bi yëpp ñoo ngi jaar ci ñoom tey dog ngant di jégalu bu baax itam ci kàddu yi jël ci seen kanam waaye di leen siyaar bu baax di ndokkeel itam sëriñ Cheikh ci téere bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon gaaral léegi di loo xam ni démb rek noo mbokki taalibe yi ñoo ngi doon waxtaan ci lu xaw a jëm foofu ma doon leen wax ne murid yi jàmbaar lañ lool te am tawfeex ndax fexe nañ ba seenu murid ñu des ak moom di ko dund ci bërëb yi nga xam ne sore na Tuuba ci saay waaye nag dund gi ñu koy dund nag ci seen biir yaakaar naa ne jot na ñu fexe ba jox ko tubaab yi ñu nekkal ndax xéewal gii muy dund tubaab yi mën na cee fekk si loolu démb rek dañ koy waxtaane kon téereb sëriñ Cheikh bi ci loolu lay dugg sëriñ Cheikh di koo xam ne yàgg naa bind ci sëriñ bi bind na téere yu jiitu téere bi am na téere boo xam ne sax nun fee ca université Cheikh mu jamax Cheikh al Xadim ba lañ fay jàngale ci siirab sëriñ bi ab téere moo boo xam ne moo ko bind nga xam ne ca majalis ba man mi maa ko fay jàngale kon yàgg naa bind ci sëñ bi yàgg naa gëstu yàgg settantal itam ay mbir yoo xam ni day sew te bari ay gisin mu di ca indi ay gisin yu leer a leer ak ay taxawaay yu leer yu wér te jóge fu wér kon loolu ñun ñëpp noo ngi maase di ko ci sant rawatina liggéey bi mu ci def mooy dugal ko ci yeneen làkk ngir ñeneen ñi man cee jot loolu nag murit yëpp rawatina ñi nekk fii war nañ cee roy xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi daa war a dem ci àdduna sépp Sëñ Tuubaa bu masaa di wax àdduna sépp lay waxal yaa ahla barri yaa ahla baxri uju li barri baxri saqaay nga xam ne àdduna sépp lay waxal am na kuñ daa wax baabawul Cheikh Sidiya waxoon na bu yàgg ne acheikhu ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha xéewal la moom Sëñ Tuubaa boo xam ne suñu borom da ko jox jaam ñëpp mbindeef yëpp la ko suñu borom xéewale kon xéewal googu jot na àdduna sépp jot loolu nag daayira yi mën nañ cee def liggéey bu rëy rëy xam ni ñoom dinañ ko mën a gis te buñ ko gisee ñu mën caa jaare xam lislaam yi Sëriñ Tuubaa ji lislaam ñu xamee ko ci dégginu sëriñ bi loolu yi gis naa ne lu am solo la te lii ab bunt la ci kon yàlla na ko yàlla nangu te fay ci sëriñ bi lu kawe jortam ginnaaw loolu itam noo ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo amal bis bii di leen ndokkeel bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la ñu taxaw ba amal bis bii muy bis boo xam ne dañ ciy jàng xasida waxtu ba waxtu wa delsi ci anam bu jekk gu am solo gi nga xam ne saa yu waxtu julli jotee ñu bàyyi lépp julli ba noppi loolu daayira yi nga xam ne ñoo koy taxawal ñoo ngi leen ci sant di sàkku itam ci murid yépp ñu gën a taxaw ak daayira yi dinay wax ne daayira mën la ñàkk ci ab murid
murit bu bokk ci dayra day wuuteeg ba ca bokkul ndax bërëb yi boo fi ñëwee boo amul tawfeex bokkoo ci dayra mën ngaa seey ci biir tubaab yi dayra nag boo ci bokkee doo seey mukk ci keneen ci sëriñ bi rek ngay des te doo fàtte sëriñ bi itam la sëñ Moussa Ka waxoon ne ngal la Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba loolu dayra yi kaaraange la ci murit bi ngir mu bañ a fàtte waaja fa Tuuba la mu waxoon ne na ko say bët ne jàkk loolu yi ci biir dayra bi nga ko mane la mu waxoon itam ne bu la fàddoo itam saxal ca lam santaane loolu it ci dayra yi nga ko mën a amee ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe nag xasida yii nuy jàng itam murit bu ne war ci amub dog boo xam ne da koy saxal bu bokkul ak bis bii nga xam ne dañ fi daje nun ñëpp di jàng xasida ndax xasida lu bari da cee daje xam ngeen ne sëriñ bu mag bi da doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci mbindam la ko doon liggéeyale bi xurmati almustafa man sirtu xaadimahu binnadmi wa nathri sajaan summa misaana maanaam ci mbindam mii ci la defee liggéeyam bi mu liggéey ba lépp maanaam lépp lu di njub mi ngi ci xasida yi wajal qilaami wa midaadi haadiya hidaayatan lil uqalaa ibaadiya day ñot di murit bi di ko defar di raxas biiram di ko teete ci lum dul yëg ba yóbbu ko fa sëriñ ba bëggoon wax na ne sëñ bi daana wax ne léeg-léeg ma gis ci murit yi ab murit ma gis ko fu sori bu ma xoolee du ma xam lenn lu ko fa war a yóbbu rek waaye bu ma seetantal rek gis ne sama xasida yee ko fa yóbbu di leeru képp leeru kese bu dara raxut wajaal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir anwaar maanaam ay jëmmi leer lañ ñoom xasida yi leer goo xam ni iblis ñemewu ko seytaane ñemewu ko dara lu yàqit du ko jege hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid loolu sëñ bi nga ko doon junj léegi mooy day dàq mboolem iblis ak njabootam waaye day gindi ak a jubbanti murid bi kon xasida lu mat a yittewoo la lu mat a fonk la ci ab murid xasida nag ay xeet la am na xasida yoo xam ni xasida yi xam-xam la yooyu nag li ci ëpp murid duñ ko tudde sax xam xasida waaye ab téere lañ koy tudde waaye murid yi xam nga xasida liñ koy waxe ci lugal arabiya ak ci arud wuute nag ni ko murid yi tudde murid yi ñoom ci seen mustalax bu ñu waxee xasida rek mooy lépp lu sëriñ bi bind sëriñ bi nag danoo faggul ay xasida yu bari yoo xam ni kenn xamul dayo ba ak nu mu toll yoo xam ne lépp daa jëm ci tudd yàlla wax kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat nga xam dañ ciy tudde yàlla mboolem da suñu borom digle woon ci alxuraan ya ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran ñu di ko ci jëfe ak di ko jëfandikoo ci loolu am yeneen xeetu xasida yoo xam ni ci wàllu xam-xam la jëm sëriñ bi buñ seetloo may yi mu wax te nañ ci ñëw léegi maanaam dooley mbindum Sëriñ Tuubaa yàlla rek moo xam dayoo boobee waaye mboolem li muy wax nag ci yooyu ci mbindam la ne mbindam nag xasida xam-xam yi da ci tabbi xasida tudd yàlla yi da ci tabbi bu dee wetu xam-xam gi sëñ bi ci moom daa wax ne day jàngale diine yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa nga xam ne mbindam day yeesal diine di ko jàngale waat kitaabati tubayinul faraida tubayinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida nga xam ne day leeral sunna si yonente bi di leeral diine
lépp loo bëgg a xam ci sa diine mi ngi ci mbindum sëriñ bi amul leneen lu ñuy jéggaane feneen. dina wax lu bari ne sëriñ bi dafa yeesal diine ci anam nga ko yonente bi bàyyee woon ginnaaw yonente bi yu bari daa xew am lu bari lu tàbbi ak yuñ génne sëriñ bi nag da koo dellawaat ca boy ba mooy lañ ca génne woon mu dugalaat ko lañ ca dugaloon te bokku ca mu génne ko moo tax mu yor lislaam ju sell ju set ju dëppook ci sàll la mbooleem nag itam li nu soxla ci diine moo nu digoon ne insha allahu taala dinaa leen bindal loo xam ni lépp li ngeen bëgg a xam ci diine deen ko ca xamee loolu nag mooy xasida xam-xam yooye nga xam ne day dundalaat lislaam bi xatti alladi yaxyaa bihi xayru islaami rajawtum qiyaada alxizbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxyaa bihi xayru islaami ngeen ji lislaam xam nga lislaam yi sëriñ bi lislaam jenn lislaama waaye déggin wi ñu koy déggee mooy wuute waaye lislaam yi sëriñ bi nag day lislaam ju taaru te wér te sell te di ak tànn ci biir tànnuk yónnante ba sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daa waxee ca yawma alastu nee na boobee sunu borom tabaraka wa taala bëgg gi mu bëgg yónnante bi sëñ bee ko daa nettali mi ngi ci nettali sëñ Modou Racine Ndiaye neen bëgg gi mu bëgg yónnante bi moo taxoon mu dee ko fi suuf ne ko yow day fu ma laajee rek njëkk la tontu ndax ki njëkk a tontu lay tànn nee na yónnante bi itam bëgg gi mu bëgg sëriñ bi moo tax nee na mu dee ko fi suuf ne ko yow fu ma tontoo rek gaawal tontu ba tax na ba yónnante bi tontoo nee na sunu borom xamal ko ne ko yow mi njëkk a tontu yow laa jiital tànnal sa mbooloo ak ñi nga xam ne ñoom nga nar a àndal ci li ngay woote muy diine ji ndax kenn ku ne sag tànn foofee nga ko tànne woon sëñ bi nee na ba yónnante ba tànnee yónnante ya tànn dañ maa wax man it ne ma njëkk la tànn yow it nee na ñëpp jàpp ne damay dem ca ña kenn tànnut ma jël ca ma tànn ca nee na ma dugg ci biir li yónnante bi tànn ma tànnaat ci nee na bu ko ma saa wax day wax ne loolu de moo waral seen melo yi moo loolu mooy xayru islaam mooy ngën ji lislaam ju dara raxut ju sell ju ànd ak worma ak i teggin te ànd akub taar loolu nag wetu gi koy jàngale gu mat a xam la gu mat a bàyyi xel la te sëñ bi bind ko ci téere yi xam-xam yépp ci tawxiid amul ku ci bind li ci sëriñ bi bind gën jaa néew téeméeri téere yi tawxiid xam nañ ko ci yoo xam ne yenn yi téere yi xam-xam la yenn yi nag xasida yi tawxiid la yoo xam ne da ko def ci anamuk jàngale tawxiid bu dee ci li fiq loolu it lim ci bind kenn xamul nu mu toll bokkut ak fatawaa yim daa def ak yi ñu koy laaj mu di ci tontu yooyu moom dajale nañ ci téere bu mag bu yëgul bu dee ci tasawuf noonu bu dee ci xadis yu yonte bi sax bind na ci ak ci xikam yi ak ci lépp ak ci siire yonte bi sallallahu alayhi wa sallam am ci téere yoo xam ne sax ba léegi moolaguñ ko loolu nag wet googu xasida yooyu taalibe bi na mu war a jëflanteeg moom mooy jéem caa xam kem kattanam te jéem caa jëf itam kem kattanam ca lam ca xam ndax sëñ bi daa wax ne mbind moom yi day wane yoon wa gën a jub te suñ borom bëgg ko ci jaar shahidtu iyaanan anna mawlaaya waxdahu bi xatti yuri man yabtaxi hadiyahu laqam ku ca ngoy yoon wa du la réer mukk doo réer mukk diine jooj yi nag tubaab yi soxla nañ ko ndax tubaab yi démb bi ñuy waxtaan dama ne tubaab yi dama seetlu ñoom nekkuñ ci lenn daanaka lu am solo am na diine juñ nekkoon waaye diine joojee xëy na weddi nañ ko jaare ci bëgg a weddi diine yépp te fekk am na lu wér lu jóge ci suñu borom te mooy suñu diine ji nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne ay qin bi anna diina inda allaahi islaamuna laa diinu di malaahi diine jooji nag mat naa jàngalewaat fexe ba toxal ko yóbbu ko ci ñeneen ndax ak murit sëriñ bi boo gisee jëmmi turu yoon wi rek
askanu ko ci boppam askanu ko ci bërëb bam dëkk tariqatul muridiina gis nañ mu bind ko ca tonti tubaab ba waaye muridiina la wax waaye nga xam ne da ko delloo ca iradatu wajhillaahi ña suñ borom waxoon yonente bi ne ko tënkal sa bopp ci seen biir te bu leen génn mukk wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu am na mbokk moo xam ni yeggu dara yàlla def mu dugg ci biir yoon wi jullit la woon waaye ginnaaw bi mu ñëw jébbalu bi ñu toogee di waxtaan mu ne ma li ko dugal ci yoon wi la ca ëpp mooy jëmmi tarixa bi daa gis ne maanaam lariwu dara ak turu sëñ bi ak bërëb yi mu dëkk gis nga yeneen tarixa ya jiitu li ci ëpp dañ koy askan ci jëmm te loolu sax dara nekku ci waaye sëñ bi moom da ko delloo ca iraadatu wajhillaahi mooy ñi nga xam ne yàlla képp mooy seen yitte ci lépp moom la ñuy dàkk ngërëmam di ko wut ci lépp Cheikh Mouhamadul Basir ci Minanu Baaxil Xadim wax na ne sëñ bi mas naa yeble ca daara ja ca Daaru Salaam wax ne képp koo xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne àllaaxiraay sa yitte demal bàyyi ma fi daara ji koo xam ne adduna ak àllaaxiraay sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne yàlla képp moo yitteem nag mu toog ndax am na ñoo xam ni jaamu gi ñuy jaamu yàlla bëgg a dem àjjana tax ak ragal sawara murit nag mooy koo xam ni day def ndigali yàlla yi rek waaye du ci séentu dara lu ko ci suñu borom tere la nag mu sante ko ko moo tax kon wet googi mooy wet gi jëkk ci mbindum sëriñ bi di lu mat a xam di lu mat a tasaare itam adduna sépp moom la ñuy xaar Cheikh Mouhamadul Muntaqa baat bi mu wax ci bu yëggul wane ne sëriñ bi rek moo mën a xeetal adduna moo mën a xeetali adduna loolu yi dara gënu ko wér ndax jàmm jii nuy dund nii ak mbégteem xol mi ku ne bëgg na ko te ku ko xamoon it lii Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ci sëriñ bi jëpp ma ne nit dana ko xam ci sëriñ bi di seeti leneen ba tax na ku ñëwagul rek da ngeen jàpp ne daa ak seegul rek ñaareelu xaaj bi nag ci xasida yi mooy xasida yi tudd yàlla yi nga xam ne nag moom la ñuy jàng fii nga xam ne moom bu dee ci wetu xam-xam sax am na loo xam ne mënoon nañ cee taxaw waaye du xëy na day gën a guddal mooy jëmbi mbindum sëñ bi ak ni mu xam-xamee Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni lépp wax na ci amut wàll gum bàyyi kenn ku ne la muy yëngu ak lam jàng fi mu ne bu ñëwee muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya